Assalamu alaikum mbokk auditeur auditrice Burnaba TV a ca ngeen andak seen mbokk seen xarit seen dom ne di jeñox ñu fasine pa ca xal sa ñu roof galen yi ñu andak wali balego sek ñu dem a ca ngeen di jaajeufal ngepp ku bokk fans club di jeñox amane len lu ngeen bokk ak DJ Ñox wala di ngeen ko bëgg te yalla tax acha bepp fans DJ Ñox rek ma ngi len di ziar rawatina ñi nga xamne ñoy connecté sur la 77 145 45 50 alte la len di jox sen dewenal te yalla tax tambale ko ci coordinateur fans club DJ Ñox ay koku moy Hakim Moussa Seyd mang ko ziaru baakha bax fatouma sama dom bay Jibril Thiam ay koku moy sama trésorier ay ñu dem Anna Omar Thiam ay Mamadou Diagne mang ko ziaru baakha bax sama domi ndey sama xarit sama lakale cool boy Anna Aliou Ndiaye Aja Mustafa depi bouf mbale mang ko jiaru baakha bax kon ni ngay doxé Aja Mamadou Diallo jeri mang ko jiaru baakha bax ana Mamadou bax bay sax ko fana bay yeli safo di ndamo njamar musical aja di jeñok so amul sen fay ci jajeufal bu baakha baax Mamadou Thior nga ci ngalam ayese del piano aje fotew ma soxna jike depuis bof mbalem ana ndew ñi la nak aissatu mais yarena awa fay bu baakha baax dagu oro dur gané xana dal duggu jof yo rek ak fatou ma fatou ñing ana rahmatoulay dama yay biro domi ndey kala ak ko moy domi ndey mam jara ndior ana xuje ko moy xuje ko mo dar jaar acha mami mang ko jaru baakha baax borom bu ana awa borom zoal fatou ma awa sal borom tata gi Cheikh Ngene Amir Kamal Fatou Aje duma fatte nak wa film la Madame Goudia bi Madame Diédiou ziaré na len bu baakha baax